gaaw si xibaar yu wóor te wér da ngeen di bës cloche bi ngeen doon membre ba faw Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. waaw dama doon seetaanaat échange bi président de la république Macky Sall am ak les élus locaux de Benno Bokk Yaakaar à savoir les maires de Benno Bokk Yaakaar et le président des conseils départementaux de Benno Bokk Yaakaar. waaye jàngat bu ma ci am xam naa ne ñu bari duñu d'accord ak man waaye jàngat bu ma ci am mooy président du présenté wu aux prochaines élections de 2004 jàngat bu ma ci am mooy ressenti bu ma am mooy président lundi prochain dina taxaw ne Sénégalais yi conseil constitutionnel naam am naa droit présenté wu aux prochaines élections parce que conseil constitutionnel dafa jàpp ni premier mandat bi bokkul ci lim bi. parce que c'est hors de portée de la révision de 2016 waaye man Macky Sall du ma présenter aux prochaines élections présidentielles pour jàmmi Sénégal pour sénégalais yi man jàpp naa ne lundi incha allah loolu le président de la république di def. gis nga ressenti bu ma am noonu élus locaux yu Benno Bokk Yaakaar yi président conseil départementaux yu Benno Bokk Yaakaar yi man dama jàpp ne ressenti boobu la ñu am ressenti boobu dañ ko am dafa fort ci ñoom ba. comme xam nañ ni président day prononcé wul ñu ne bàyyi ñu daw gaaw araftu président de la république wañ loxoom pour mu présenter aux prochaines élections moo tax tey boo xoolee wax ji yëpp benn la wañ loxo président de la république pour mu présenter aux prochaines élections boo déggee président de l'association des maires mu ngi koy wax ne ko président mu neex la mu nakari yaay suñu candidat Thérèse Faye wax na ko ne ko président de la république boo nekkul suñu candidat kan nga fiy teg xam nga nit bu demee ba wax loolu mooy kooku jaaxle na Wilane boo déggee ay waxam mais wax yoo xam ne da ngay sentir désespoir da ngay sentir njaxare beneen pa tukulóor bi jàpp ma turam moom ses propos c'est encore beaucoup plus clair donc encore une fois jàpp naa ne président ay ñoom seen bopp commencé nañu jaaxle jàpp nañ ni président mën na bañ a présenter aux prochaines élections présidentielles man ma jàpp ne seen njaxare boobu ñu am seen tiit boobu ñu am seen ressenti boobu ñu am man ressenti boobu laa am. te man suma réflexion dama koy gën a pousser jàpp ne incha allah lundi président de la république dina taxaw ne man du ma présenté aux prochaines élections moom président sa ci ay waxam xaw ma ndax déglu ngeen ko bu baax mi ngi naan waa Benno Bokk Yaakaar yéen bu leen amu leen dara loo leen di tiit nee na le terrain est balisé maanaam liggéey bi pour gagner élection bi jeex na waaye mu ngi leen di wax il faut que l'on soit uni boobu noonu boo ko dégluwee ci ay waxam président waxul moom de. maanaam candidature moom bu muy waajal wala Benno Bokk Yaakaar candidature bu muy waajal foog ñun ñëpp mi nekk Benno Bokk Yaakaar jàppale ko bu ñu ko jàppalee day gagné man lecture boobu laa am président du présenté wu waaye dafa bëgg candidat Benno Bokk Yaakaar gagné élection yi ñoom ñu toog fi ba